rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa sallim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ni'matan ala sigar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mbokki jullit ñu lay nuyu baax di ziyaara di ñaan suñu borom yàlla nangul suñu ñaan yi nga xam ne ñaanu mbooloo la wala yi si ëpp ñaanu mbooloo la. ñu ñaan yal nañu yàlla kàttanal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun pour man benn wala yenn yi su jëlaatee si yenn yi ñu war a njukkale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaanal njaboot bi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñi ñaan suñu borom yal na yàlla gën a dimbali ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ko xiir si alquran ak sunna, na yooyu mooy suñu référence principale. te bis buñ ko comprendre rek jafe-jafe yu bari dina wàññeeku. ñi ñaan suñu borom mooy ni suñu borom wax rek mu ne jullit ñi ñëpp ay mbokk leen. yal nañ ko yàlla jëfaloo yaa rabbi ba jullit ñi ñëpp doon aw benn. na bis bu ñu doonee ñi ñëpp aw benn ñooy dóorandoo ñooy amandoo victoire. na soo seetloo ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu si bëri dafa xaw a sooxe daal li si bëri. kon ñu ñaan suñu borom yal nañu yàlla fajal yenn tolof yoo xam ne ñu ngi koy dund bu baax a baax ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te nag ñu ñëwaat ci yenn ñaan yu am solo, yenn askar yoo xam ne dafay jëriñ nit ki, surtout jullit. nag yàlla dafa bind lu baax, bind loo xam ne tamit moom en général su bari lu bon lay def. te li si ëpp ay sayaatiin yi ñoo koy def, mooy jinne yi. te jinne yooyu noonu li si ëpp si duus yi ñuy nekk ñun, wala si salle de bain yi, wala fépp foo xam ne sobe en général dafay nekk, ñoom foofu la ñuy faral di nekk. te yàgg neen dégg ni ne tooñ du gàllaaj, tooñ baaxul. te loolu lu wér la. Yonent bi mu ne méttiku leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaan googu day dal même su nekk aw yéeféer la. kon ñi ñaan suñu borom yal nañu yàlla musal si tooñ. yal nañu yàlla musal tamit si njiit yi tooñ ak njiit yi am doole yoo xam ne tamit si tooñ lañ dëkk. ñaan gu am solo la, mooy xufraanaka, mooy ni jéggalu si sama borom. Abu Daawud moo ko solo ak Tirmisi. mooy su nekkee dangay génn si toilette wala fépp fa génn fa xam ne sobe en général dafay faral di nekk, mooy sa songo ba pare sooy génn na jiital sa tànk nañuy xufraanaka, maa ngi jéggalu. wala su nekkee danga duggoon si duus bi di tuur ndox, soo génnee tamit nañu xufraanaka. ak lépp loo mënti def, même su nekkee da laa yónni si salle bi en général day am ay bagage ñu yónni la fa, sooy génn nañu xufraanaka. ñoomaatam beneen tomb bu am solo, mooy da leen métti di wax si toilette yi wala di wax si duus yi, loolu baaxul. mooy lu ma doon wax sànq rek, tooñ baaxul, ndax ñoom en général fa la ñuy nekk. léegi soo waxee jom ñu xaw a tiit daal, wala ñu xaw a découragé, ñu mer nag di fayu. moo tax en général nit ki dafa am far bu bon, dafa am faru rab bu bon, ndax nit ñëpp am kii nag, ñëpp am rab.
waaw loolu yeneen bi sax moo ko wax mu ne man mii sax di waxal yéen sallallahu alayhi wa sallam moom dafa am rab dafa am